alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina astafa kon ñu del siwaat ak suñu bindub tawxiid ànd ci ak téere bi nga xam ne mooy kashfu shubuhaat ci bindub juróom-ñaareel bi tolloo tamit ak chapitre juróom-ñaareel bi muy chapitre boo xam ni borom téere bi daf ci leeral naka la ñuy yàqe lënt-lënt yi nga xam ni ñooñ caaxaan ak ñooñ neen danañ ko yore di ko jéem a aare ak layale la nga xam ni ca lañ nekk ci ay caaxaan ci ay xeeti bokkaale ki bidaa mu ñuy jàngal kon naka lañ koy yàqe ci anam goo xam ni anam gu tënku la ak anam goo xam ni anam gu fecceeku la maanaam gu ñu faram-fàcce la ginnaaw bi nga xamee ci bind bi jàll mi ngi doon xamle ni ki nga xam ni moom moo nekk ci yoonu tawxiid kooku mënul ñàkk mu ngànnaayoo ay ngànnaay ci kanamu ñi nga xam ni ñoom ñoo safaanoo ak moom nekk ci ay bokkaale ki caaxaan comme ni nga xamee ni noonu la ñuy jàmmaarloo ak noonu yi ci physique maanaam physiquement ni ñuy jàmmaarloo ak ñoom muy yaram ak yaram ñee yor ay seeni ngànnaay yi nga xam ni moom méngoog jamono jullit ñee jàmmaarloo ak ñooñe dañoo war a yor yeneen arme ñoom it maanaam physiquement yoo xam ni yu méngoo ak seeni ngànnaay lañ naka noonu kon noonu lañ ko war a defee ci wàllu pas-pas boo xam ne xeex boo xam ne dafa aju ci xam-xam maanaam xeex bi nga xam ne dafa aju ci xam-xam moom tamit jullit bi nga xam ne dafa nekk yoonu tawxiid noonu la war a yore ngànnaay ngir mën a delloo mën a yàq lënt-lënt yi nga xam ni moom mooy arme mooy ngànnaayu ñooñ caaxaan ak ñooñ neen ñoom loolu mooy seen ngànnaay maanaam amuñu seen gànnaay duñ ko delloo ci alxuraan ndax alxuraan moom dafay dàq la ñu nekk kon ñoom ci ay lënt-lënt ci la ñu mën a jafandu donte xëy na sax léeg-léeg mën nañ ko jëlee ci alxuraan wala ñu jëlee ko ci sunna waaye dañuy fekk la lënt ñu ciy jafandu pour mën a naxe mën a sànkaate mën a réeral ñi nga xam ni ñoom ñoo xamul loola kon yow jullit bi da nga war a ngànnaayu ba loolu nga xam ko xam la nga xam ni moom lu mu néew-néew danga ca xam li nga xam ni mooy dëgg ba kenn du la mën a sànk waaye lënt bu waaye mën a teg sa kanam tamit nga mën a xam ak yàquteem ak nekk gu mu nekk ay caaxaan ak i neen même soo ko mënut maanaam radd boo xam ni dafay nekk mu fassal maanaam bu ñu faram-fàcce waaye nag da nga ko mën a radd yàq ko ci anam goo xam ne gu ñu tënk la gu ñu gàttal la nga xam ni comme alal aqal cheikh bi mi ngi lay woo ci nga jéem a xam loolu ngànnaay loolu nga xam lu mu néew moom nga xam arme bi nga xam ni bu tënku la nga xam ni soo ko xamee lënt-lënt bu ñu mën a teg sa kanam da nga ko mën a daane te doo ca tàbbi kon ci loolu mu daal di ñëw nag ginnaaw bi mu la dénkee nga ngànnaayu mu lay jox ay misaal yoo xam ni daanaka li tàmbalee fii ba bu téere bi jeexe day joxe ay misaal ci expérience bi nga xam ne moom am na ko xibra bi nga xam ni dund na ko ginnaaw bi nga xamee ñëw na di woote ci tawxiid fekk aw nit am ca ñoom ñuy wootee borom xam-xam yor ay lënt yoo xam ni moom lañ doon gaaral ci kanam pour yàq li muy woote waaye pour saxal ak desal nit ñi ci seen caaxaan yi nga am ci lañ nekk muy xeeti bokkaale kon lënt-lënt yooyu ñu doon gaaral ci kanam mu ko doon tontu borom bi subhaanahu wa taala di ko yenkeewal ay tontu ginnaaw bi nga xamee ni góorgóorlu na jàng alxuraan jàng sunna xam naka li ñuy yàqee loole gëm tamit li borom bi subhaanahu wa taala wax comme ni mu ko waxee woon ci bind bi jàll wala yatunaka bi mathalin illa jinaka bil xaq wa ahsana tafsira duñ la indil benn lënt-lënt lu may dañ la indil maanaam bokkaalekat yi ak caaxaankat yi duñ la gaaral ci sa kanam benn lënt-lënt pour maanaam saxal la ñu nekk ci caaxaan yàq li nga nekk ci dëgg lu may ne jox nañ la dëgg maanaam jox lañ la firnde joo xam ni moom mooy nekk dëgg mooy gën a leer dafay yàq loole nga xam ne dañ caa nekk moom képp koo xam ne sam xel set na sa fitra leer na soo ko dégloo da nga xam ni dëgg da nga xam fi dëgg féete kon loola dafay daal di wane ni ku gëm loolu am yaqin da nga xam ni kon alxuraan lépp a ngi ci maanaam pour leeral lépp lu caaxaan rek boo delloo ci alxuraan dellu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga xam lay leeral yàquteg loole ak lu mu rëy ak lu mu jaxasoo kon alxuraan moom matale na sëkk ci leeral li nga xam si moom mooy dëgg comme li borom bi subhanahu wa taala wax wa ma anzalna alayka alkitaba illa li tubayyina lahum allati ixtalafu fii wàcce wuñ ci yow téere bi lu may nga leeral leen li nga xam ni dañ cee wute naka noonu wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan li kulli shay
téere bi dafa nekk loo xam dafay leeral mbir yëpp kon fu lënt gaare rek boo delloo ci alxuraan sunna da nga koy daal di mën a leeral man koo yàqte kon misaal yooyu cheikh bi tudd bokk na ci mu ni wa ana adkuru lak mu ni ana man adkuru laka danaa la tuddal ashyaa ay mbir mimma dakara allahu ci li nga xam ne yàlla tudd na ko fi kitaab yi ci téeréen bi jawaaban mu nekk ab tont li kalaamin ñeel wax joo xam ne ixtajja bihi layoo na ci almushrikuuna bokkaalekat yi fi zamanina ci suñu jamono alina ci ñun maanaam bokkaalekat yi dañ ko doon gaaral di ko teg ci suñu kaw di ko laytoo pour wax ni ñoom la ñu nekk dëgg la waaye li ma leen di woo ci yaaxaan la mu ni fa naqulu danañ wax jawaabu ahlil baatili min tariqayni mujmalin wa mufassal maanaam danañ wax maanaam pour won la naka nga yàqe seen lënt yooyu mu ni tontub ñooñu neen tontu bi nga leen di tontu suñ la gaarelee seen lënt yooyu min tariqayni dafay nekk ci ñaari yoon ñaari anam mujmalin anam wa ak yoon goo xam ni gu tënku la maanaam muy qaida amma benn règle générale boo xam ni wala lënt bu ci teg rek am na règle générale yoo xam boo ca delloo da ngay daal di xam yàqu teg lënt boobu ak nekk gu mu nekk ay caaxaan ak i neen wa mufassal ak tontu boo xam ni dafay nekk mufassal maanaam bu ñu faram fàcce fecc ko leeral ko teqale ko nga xam ni moom lënt bi ju boppam ngay indi ab dalil buy wane ni lii yàqu na maanaam léeg-léeg nga dellu ci ay qaida amma pour wane ni lii nga indi daal wérut ndax am na lum safaanu loo xam ne moom leer na naññi te it loola kenn folliwu ko te yow li nga indi dafa safaanu loola te waxi borom bi subhanahu wa taala moom ak safaanu da ca am bu dee lu ñu tàqale li moom mathalan comme misaal mi ñu joxe woon ca bind ya jàll wala bind bi jàll te mooy mathalan ñi nga xam ni ay ahlul kalaam lañ di wax ni yàlla du wax di dàq waxi borom bi subhanahu wa taala di wax ni alquran maxluq wa kallama allahu Muusa takliman ñu xam ni Muusa foofu muxtamal maanaam kenn xamut ndax faa'il la wala marfuu la bu fekkee da ngaa sukkandiku ci lafz bi ñu daal ni kon Muusa moom mooy faa'il bi dañu daal ni wa kallama allaha Muusa taklima borom bi subhanahu wa taala mu indiwaat ci beneen aaya ni walamma jaa Muusa li miqaatina wa kallamahu rabbuh foofu nag dafay daal di leer kon wane ni ki nga xam ni moom wax moom mooy borom bi wa kallamahu rabbuh kañ waxal moom mooy Muusa mooy ki nga xam ne moom la wax ji dal ci kawam wa kallamahu moom mooy dellu ca Muusa waaye rabbuhu foofu nga gis ni moom mënuñu koo taawil foofu rabbuhu moo ñëw ci alquran mënuñu ko wëlbati ñoom ndax ca xiraat yi nga xam ci la ñuy dellu ñu ay référence ñoom loolu lañ saxal rabbuhu lañ saxal te it foofu mënuñoo saxal leneen lu may lool ndax damir ba di kallamahu boobu mënu nekk faa'il mënu nekk jëf-jëf ci maf'ul rek la fay mën a nekk kon loolu dafay nekk jawaab mufassal ci masala boobu waaye loolu misaal la rek kon mu ni amal mujmalu maanaam tontu bi nga xam ne nag bu tënku la nga xam ne ab qaida amma lay doon nga xam ni mën nga ko yàqe mbooleem subha bu ñu teg ci jamono bu ne ak ci béréb bu mu mën a doone mu ni fa huwa al amrul azim nee na moom mooy mbir mu màgg mi wal faidatul kabira moom mooy njariñ bu rëy bi maanaam qaida la boo xam ni qaida thamina qaida la boo xam ni bu am valeur la bu riis la bu fort la bu am qiima la bu mat a fonk la qaida la bu mag a mag bu bari njariñ liman aqalaha ñeel ki nga xam ne nag aqalaha dégg na ko maanaam li muy am solo lépp su fekkee déggoo ko xereñewoo ko mënoo koo utiliser pour yàq lënt yi boobaa du la amal njariñ yow kon faaw nga def ay pexe ba dégg ko comprendre ko bu baax ba nga xam ne lënt bu ñu teg sa kanam ci anam gañ ko tegee qaida boobu nga xam ne moom moo yàq loolu da nga ci daal di mën a sukkandiku daal di wedam loo ka nga xam ne moom moo yore lënt ba ci sa kanam mun wa dalika qawluhu taala huwa alladi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna umul kitabi wa uxaru mutashabihat mu ni wa dalika loolu qawluhu taala mi ngi ci waxi borom bi subhanahu wa taala ni huwa mooy alladi ki nga xam ne anzala wàcc na alayka ci yow alkitaba téere bi di alquran minhu mu am ci ayatun ay aaya muhkamat yoo xam ne yu ñu xereñe la yu leer naññ la yoo xam ni moom
boroom xam-xam beeg ki ko féete suuf mën nañ koo dégg xam ko xam la muy tekki nga xam ne kenn du leen ca mën a nax mu ni hunna aaya yooyu di muhkamaat yi ummul kitaab ñooy ndeyi téere maanaam ñooy cosaanu téere bi aslul kitaab di alquran wa uxar ak yeneen yoo xam ne mutashabihatun maanaam yu leera di la maanaam leerut ci ñëpp mën naa nekk sax ci ñaari anam mutashabihat tashabuhan kulliyan wa mutashabihat tashabuhan nisbiyan bu dee mutashabihat bu dee tashabuh at tashabuh al kulli mooy li nga xam ne dafa lënt ci ñëpp nga xam ne borom bi subhanahu wa taala rek moom moo ko xam moo ko jagoo lu demee ni ki xaqaiqu sifaati rabbi subhanahu wa taala maanaam dëggi-dëggi melokaani borom bi subhanahu wa taala loolu moom mooy ki ko xam keneen xamu ko maanaay melokaani lañ xam ndax ci làkku arab la wàcc borom bi ni inna anzalnahu quranan arabiyan laallakum taqilun kon faw baat yi nga xam ne moom la wàcce li nga xam ne mooy alquran di ci wax ak nit ñi dafay nekk mu nekk baati arab dafay nekk baat yu ñuy dégg waaw maanaam su comme ci arab la ko wàccee mooy kon baat ya muy waxante ñoom yu ñuy xam la ci seenu làkk maanaama lu ñuy xam la waaye melokaan ba nag moom loola bokku ci maanaa yi nga xam ne dañoo ñëw di ko jàngale loolu moom moo ko jagoo moom subhanahu wa taala kon faw rek li nga xam ni moom lay wàcc ci ay baat yooyu xam nañ maanaa yi kon loola maanaa yi moom du lant ci ñëpp waaye nag xaqaayiq dëgg-dëgg ak kayfiyaat yi yooyu moom yu ñu réere la moom rek moo ko xam loo tax ke ñëwoon ci jàkka ji di laaj al imam malik rahimahullah ni ko arrahmanu ala al arshi stawa kayfa stawa jàng aaya bu nekk ci suuratu Taaha ni ko naka la yaamoo moom borom bi subhanahu wa taala ci kaw arash te xam nañ istawa li mi tekk ci làkku arab mooy irtafaa wa ala wa saqar mooy yëkkatiku dara féete kaw dara al imam malik rahimahullahu taala ni ko listiwa u maalum lii yamoo de maanaam baatub listiwa de maalum lu ñu xam la ci làkku arab waaw ndax yàlla daf ko wàcce ci làkku arab dafa wàcce ci ñoom loo xam ne dañ ko xam mu ne listiwa u maalum lu ñu xam la waaye nag wal kayfu majhul melokaan bi moom dëgg-dëgg naka la koy borom bi subhanahu wa taala defee loolu moom lu ñu réer la ndax jëmmi borom bi dañ koo réere te koo réere ay jëmmam nag mënoo xam ay melokaanam xanaa lu may mu wax la ko maanaam dëgg-dëgg melokaan yi mënoo ko xam lu may moom mu xamal la ko te mu xamalu ko kenn doomu aadama sax attanul loolu fii ci àdduna laa tudrikul absar wa yudrikul absar wa latiful xabir gis nañ xisatu Muusa bi nga xam ne sàkku na ci borom subhanahu wa taala moon ko boppam arini andur ilayka xaala lan tarani walakin indur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali jaalahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqa bi mu sàkkoo borom subhanahu wa taala ba mu feeñu doj wa dafa daal di xar def pëndax Muusa xam ni kon loolu doomu aadama mun koo dégg kon daal borom bi subhanahu wa taala moom ay melokaanam dëgg-dëgg mu ne su ko xam waaye nag maanaa melokaan yi xam nañ ko ndax ci làkku arab la wàcc te alquran dafa ñëw di wax ak arab yi ak képp ku dégg arab inna anzalna quranan arabiyan laallakum taqilun ngir ngeen man ko xelu man ko dégg kon duñu waxante ak ñoom ci baat yoo xam ne xamuñu ko mu teg ci ne wal imaanu bihi waajib gëm ko nag lu war la maanaam li nga xam muy maanaam kooku da nga koy xam dégg ko gëm ko waaye nag kay fi ba nga moom delloo ko borom subhanahu wa taala ndax moo ko jagoo te xamlewu ko mu ni wa sualu anu bidaa di laaj kayfiya boobu maanaam da ngay gëm ni am na kayfiya am na melokaan am na xaqiqa waaye nag nga gëm ni bokkut ak bi nga xam ne mooy mbindeef yi sax ndax borom bi moo saxal loolu yaxal ko ni laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir nga gëm loolu waaye nag doo fa nekk di ko laaj wa sualu anhu bidaa ndax ñi nga xam ne ñooy salafu saalih xamoon nañ masalan ni arrahmanu ala al istawa boo demee ci alquran saxal na loolu ci juróom-ñaari béréb waaye dañoo xamoon maanaam mi gëm ko waaye nag melokaan ba xaqiqa ba moom xamoon nañ ni du seen mbir moo tax dawuñu ko laaj kon ku ñëw di ko laaj seen ginnaaw yaa ngi def loo xam ni lu bees la kon yaa ngi sos ay mbir lu salaf saalih dawul def kon loolu daf koy dugal ci bidaa kon da ngay daal di xam ni mutashabihaat foofu dafay nekk
maanaam tashabuh foofu dafay nekk kulli maanaam loo xam ni moom dafay daj kàpp nga xam ni kenn xamu ci dara du nekk ñëpp maanaam ñëpp a ci yem daal ñëpp a ci yem tashabuh googu ñëpp a ci yem borom bi rek subhanahu wa taala moo ko xam bu dee tashabuh mutashabihatun tashabuhan nisbiyan mooy loo xam ne dana am lu mu lënt ñu mu lënt ñoom waaye am na ñoo xam ne dañ ko xam ci borom xam-xam yi dana am ci borom xam ñoo xam ne danañ ko xam loo tax kon ci bu njëkk bi ñaar yëpp sax na ci am ci xiraat yi boo xam dafay dañuy taxaw ci wa maa yaalamu tawilahu illa allah kenn xamut aw tekkin aw firinam ak dëgg-dëggam lu may borom bi subhanahu wa taala te moom mooy loolu mooy dëgg-dëgg melokaanam yi wala dëgg-dëgg la nga xam ne mooy xew yowmal xiyaam ci nga xam borom bi subhanahu wa taala tudd na ko ñu xam ko xam maanaa yi waaye nag xaqiiq ba xamuñu ko loolu la borom bi di wax ni fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bi ma kaanu yaamalu lay xew yowmal xiyaama yéñ fa tudd ci ay àjjana ay këri oor ak ay ndabi oor ak yi dema ni ki noonu melokaan yooyu nga xam borom bi subhanahu wa taala melal na ko sawara naka na ko na aljanna yéen ca wax xaqiqa ba dëgg-dëgg lay xew foofu kenn xamu ko donte xam nañ maanaay ni lii moom lii la buñ ne or xam nañ ni or moom mooy or waaye nag maanaam bokku tur tekkiwul ni ñoo bokk maanaam xaqaaqi al musammayat dañuy wax ni du tekki ni saabu dara bokkee tur rek maanaam ca musammayat ba ñoom ñoo cay am raas dañuy wax bopp waaye bopp yëpp yemut loolu ci mbindeef yi sax dañ ci am wuute yu bokk tur tànk dañ koy wax tànku nit ak tànku sàng lañ bokkut te ñaar yëpp tànk la tudd naka noonu ci misaal yu bëree bëri kon loolu moo tax lay xew ëllëg foofu ak mbir yu bëri yi nga xam ni borom subhanahu wa taala tudd nañ ko tur nekk ci ay xaybiyaat te waxuñu xaqiqab loola danañ gëm loola waaye nag duñ wax ni moom moo li nekk fi ñooyam wala ñu di ko jéem a tawil ci suñu xalaatu bopp waaye buñ dellusee ci li nga xam ne moom mooy ci yeneen xiraat yi nga xam dañuy taxaw ca wa ma yaalamu tawilahu illa allah warrasiquuna fi l ilmi loolu mooy tashabuh bi nga xam ne nisbi la maanaam ak nuruwaale la wala ak lënt la goo xam ni maanaam dafa lënt ci ñenn waaye lëntul ci ñëpp borom xam-xam yi xam nañ ko loo tax ñooñu dañuy atfu ci illa allah dañ cay atfu li nga xam ne arrasiqun fi ilm ñu ne war rasiqun fi ilm te mooy al ulama yi nga xam ne ñu géeju lañ ñu dégg diina lañ ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom danañ ko xam ñoom la borom subhanahu wa taala sant jaam ñi ñu dellu ca ñoom ca la ñu xamut fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamu na ngeen laaj ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi su fekkente ni yéen xamu leen kon da ngay daal di gis ni loolu mooy lënt gi ci ñaari adam yooyu borom bi ni nag fa ama alladina ñi nga xam ne fi qulubihim zayxun ñi nga xam ni ak jéng dafa nekk ci seen xol ak ndëngate ak jàdd ak topp bànneex mu ni ñoom dafay tabiuuna ma tashabaha minhu dañuy topp li nga xam ne dafa lënt minhu maanaam ci alxuraan jooju maanaam lënt ci anam giñ ko waxee lënt goo xam ni daf cee am loo xam ne borom bi subhanahu wa taala mu rek moo ko jagoo ñoom ñu jéem a ñëw di ko taawil al yad masalan yadullah yàlla borom subhanahu wa taala saxalal boppam loxo am ñoo xam ne dañoo ñëw misaal ko ni xamuñu ci baatub loxo lu may ni mu mel comme suñu loxo yi rek ñooñu la ñuy wax al mumassila am ñoo xam ni dañoo ñëw daal di koy taxrif di ko tudde nag taawil pour rafetal maanaam saxal maanaam daal di firi baatub yedd ci beneen maana boo xam ni alxuraan tegtalewu ko sunna tegtalewu ko maanaam génne ko ci maana bi nga xam ni moom lañ xam ci làkku arab mooy al yad al xaqiqiya nga xam ni da nga ko war a saxalal borom subhanahu wa taala te fas ni nag yemut ak suñuy loxoy mi defi ndax laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir bu ko defee ngay wut ak ñaari kuréel yëpp mooy ña nga xam dañuy def tamsil ak ñi nga xam ne dañuy def taxarif ak ña nga xam sax ñoom dañuy def taatil nga xam ne ñoom dañoo dàq loxo bi ci boppam ak yeneen melokaan yi ci boppam kon boobu mooy ci côté boobu bu dee beneen lënt bi mooy li nga xam ni borom xam-xam yi ñoo ko jagoot ñoom it buñ ñëwee dañ cee jéem a laxasu di jéem a saxal la nga xam ne moom lañ nekk maanaam duñ ko delloo ci la nga xam al muhkamaat ya nga xam ni dëgg la ay lënt la yoo xam ne si nii am nañu ko mën a delloo ci muhkamaat xam dëgg-dëgg la cay dëgg ñoom duñu def loola dañuy fekk lafz boo xam ne aam la
ñu daal di cay bëgg a sukkandiku pour saxal dara loo xam ne am na lu ko tënk ñu bàyyi fa tënk ba man naam xam nañ ko man naam xamuñu ko suñ ko xamee nëbb ko loola moo yées suñ ko xamut tamit la leen war moom mooy jëm koo delloo ci borom xam-xam yi rawatina nag bu fekkee dafa am lu ñëw leer nañ ci alxuraan lu safaan ak loola dañuy daal di xam ni kon ñoom lañ bëgg a saxal saxut suñ xamut dañu war delloo ci borom xam-xam yi bu fekkee xam nañ nag ñu daal di jéem a nangu loole bañ a jéem a nëbb dëgg bañ a def li borom bi subhanahu wa taala di wax ni wala talbisul xaq bil baatil wa taktumul xaq wa antum taalamun kon loolu tamit dafa leer mooy daal am na ci ñoo xam ni danañ jafandu kon ci ay lënt-lënt yoo xam ni moom ay mbir la yoo xam buñ ko delloo ci muxkamaat yi mu daal di leer nañ ñi waaye ñoom ñu ñëw jafandu ca mu ni def ko ngir lan fa yattabi'una dañuy topp ma tashabaha minhu li nga xam dafa lënt ci ñaari anu yooyu ñu ko wax ibtigaa al fitna ngir sàkku fitna maanaam la ñuy topp ñoom seen jubluwaay mooy sàkku fitna ngir bëgg a réeral jaam ñi ngir bëgg a sax ci seen caaxaan yooyee ngir xëy na ay intérêt àdduna yoo xam ne moo leen ca bàyyi tënk leen ci moo xam alal la moo xam daraja la ak lu demee ni ki noonu wabtixaa tawili di ko sàkkoo maanaam tekki ak firi ci firi win woo xam ne bokkut ak mi xam si moom mooy wér mu ni wa maa yaalamu tawilahu ila allah te kenn xamul aw firinam aw tekkinam ila allah lu ma yàlla mooy ci misaal biñ njëkk a joxe bu dee ci yeneen qiraati wa raasiquuna fi l ilmi mooy ci beneen tashabuh muy yeneen lënt-lënt yi nga xam ni moom te lañ bëgg a saxale seen pas-pas yi nga xam ni xëy na buñ dellu woon ca muhkamaat ya mbir ma dafay daal di leer nañ mu ni waxat saxa wér na an rasulillah ci yonente yàlla sallallahu alayhi wa sallam annahu ni moom qaala wax na muy xadis boo xam ni sunu yaa Aïcha umul muminin radiallahu anha moom moo ko jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al buxaari wa muslim génne ko mu ni ida raaytum alladina yattabicuuna ma tashabaha minhu su ngeen gisee ñi nga xam ne dañuy topp li lënt ci téere bi ngir sàkku fitna ak di ko jéem a tekki ci seen xalaat yi bopp ngir réeral nit ñi ngir topp seen banneex ngir caaxaan ak neen mu ni ñooña def fa ulaika alladina samma allah mooy ñi nga xam ne yàlla tudd na leen maanaam tudd na leen ci téere bi mooy wax gi mu wax ni fa ama alladina fi qulubihim zaygun fa yattabiuna ma tashabaha minhu ñi nga xam ne ak jeng dafa nekk seen xol dañuy topp li nga xam ne dafa lënt ci téere bi pour réeralaate pour sàkku fitna ngir amal fitna waaw nga xam ne dañuy fekk lu leer nañ ñu teg ko fa di ko nëbbu di jéem a jël la nga xam moo lënt te borom bi tere loolu wala talbisul xaq bil baatili wa taktumul xaq wa antum taalamun nee na it afa tuminuuna bi baad al kitaabi wa takfuruuna bi baad ñoom kat dañuy jël lenn ca téere ba bàyyi leneen la nga xam dafa leer nañ dàqwanteeg la nga xam ne moom lañ bëgg a saxal dañ ko fa naan ñukk jël la nga xam dafa lënt ngir jéem caa lëntal ngir jéem caa jaare saxal seen caaxaan yooyu ak seen neen yooyu ak seen bànneex yooyu mu ni nag fa ulaayika alladina zamma la mooy ñi nga xam ne kon yàlla tudd na leen ni ñi nga xam seen xol ak jeng daf caa nekk dañuy topp lu lënti mu ni faxdaruhum na ngeen leen moytu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ngeen gisee ñooñu xàmmee leen na ngeen leen moytu na ngeen leen moytu bu leen leen topp ca la ñuy woote ci ay bokkaale ki caaxaan ci seen lënt yooyu comme ni ko borom subhanahu wa taala wax ni wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujadilukum wa in ataatumuhum innakum la mushrikun cheytaane yi dañuy wax yu seeni gaay di ngir ñu xuloog yéen su ngeen leen toppee nag da ngeen nekk ñi nga xam ne da ngeen di bokk ci nga am ay way bokkaale leen ndax ñoom dañuy woote ci li nga xam mooy bokkaale dañuy woote ci li nga xam mooy jaamu keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala ak di topp keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala mu nekk ay xeeti bida ak i xeeti bokkaale kon na ngeen leen moytu maanaam bañ leen a topp ca loolee ñuy woote képp koo xam ne gaaral nañ ci sa kanam ab subha nga xam lu ko radd delloo ko nga daal di koy radd delloo ko yàq ko soo ko xamul nga delloo ko ca borom xam-xam ya bañ leen a topp ci la ñuy wax ak luñ la jéem a nax ak luñ la ko rafetal maanaam wax juñ la mën a jox ak luñ ko mën a rafet rek bul ko nangu wa kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al qawli ghurura bu leen topp mukk ci seen caaxaan yooyu ak seen sos yooyu ak seen neen yooyu mu daal di indi ab misaal moom cheikh bi pour maanaam ci yooyu nga xam ni si nii ay jawaab la maanaam jawaab mujmal yi nga xam ne mën nga caa sukkandiku pour yàq lënt yi nga xam te nañ la ko gaaral mu indi ci benn misaal minu misaalu zalik
ida qaala laka bu la waxee baadul mushrikin lenn ci bokkaalekat yi ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yahzanun ni la yëgal nii ñi nga xam ne maanaam borom bi subhanahu wa taala wax na ni ñi nga xam ne ñooy ay féeteem ay nitam ñu baax ay jaamam ñu sell ñu baax laa xawfun déet ci taange alayhim ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuna ñuy am njaqare ca la leen weesu man duñu am benn tiitaange ci seen kanam waaye lañu jàll tamit rëcc leen duñ ci am lenn lu ñuy jàqar lu ñuy am njàqar ak lu ñuy naqarlu loolu di aaya boo xam ne si nii ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi di aju ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee al awliya donte ñoom al awliya ca ñoom qaida bañ cee doxee bokkut ak bi nga xam ne moom alxuraan jàngale alxuraan lim jàngale mooy aaya bi day ñaari aaya daf caa teg ne alladina amanu maanaam mooy ñi nga xam ne dañoo gëm wa kaanu yattaqun ñu nekk ñoo xam ne si dañuy ragal seen borom di jëfe ndigalam di bàyyi tereem nga xam ne kullu muminin fa huwa waliyullah fa huwa waliyun lillah bépp julit dafa nekk waliyullah ba defee ñuy rawante nag ci seen déggale ngëm seen tolluwaayu ngëm ak seen tolluwaayu ragal yàlla fa lañ di rawante ku la ca raw rek moom moo la raw inna akramakum indallahi atqaakum nekkut ni rawante gi dafay nekk loo xam dañ koy dondante kii jëlee ko ci baayam kii jëlee ko ci maamam ñu di ko dondante ni ko ñu bari fooge ak wilaaya nekkul foofu al wilaaya kon ci taqwa la nekk inna akramakum indallahi atqaakum wax na ci beneen aaya ni in awliyauhu illa al muttaqun maanaam nekkul ay féeteem ak i gaayam lu may ñi nga xam ne si nii ñoo nekk ñu ragal yàlla kon loolu moom moo di qaayida bi nga xam ni moom mooy leeral ak wilaaya mais nekkul ni ko ñeneen ñi fooge kon ala inna awliya allah la xaafun alayhim wala hum yahzanun ñoom dañ ciy sukkandiku pour bëgg a saxalal seen gaay yooyu ñuy jaamu ni ñoom kat am nañ ca yàlla wàccuwaay bu mag a mag bu kawe kawe ba tax na kon loolu ñu leen di defal ak loolu ñuy sàkku ci ñoom di ko yaakaar ci ñoom am nañ ko ndax borom bi moom leen yëkkati nga xam ne fii rek la ñuy wax aaya bi rek la ñuy wax duñ ko àggale ci la nga xam ne mooy tënk lan mooy alwilaaya nga xam ne alwilaaya nekkul ni sax sart la ci ñu xam la wala nangam ak nangam waaye nag mooy rek nga tënku ci ragal yàlla ginnaaw bi nga xam ne ni gëm nga ko dëgëral li nga xam ne moo di sa ngëm kon loolu bokk na ci seeni subahaat yi ñuy gaaral ngir bëgg a layal loolee ñuy def ci ay xeeti bokkaale di ko jëmale ci jëmm yooyu di ko jëmale ci loole nga xam moom la ñuy bokkaaleel nga xam ne dañuy bëgg a xiyaas ki nga xam ni ñooñu nga xam ne ñooy seeni wasaayit mooy ñooñuy def ay intermédiaire def leen ay awliya dag leen a bëgg a xiyaas maanaam xiyaas borom bi subhanahu wa taala ci buuri àdduna yi ak ñi nga xam ne ñooy seeni dakk sëste ñoom nekk ñoo xam ñoo leen di jàppale ñoo xiyaas borom bi subhanahu wa taala ak ñi nga xam ñooy awliya yi tamit comme ñooñu nga xam ni nga xam ni boo soxla woon ci buuri àdduna yi dara doo mën a dem direct ca ñoom faaw nga jaar ci ñi sës ci moom naka noonu tamit ñoom loolu la jàpp ni pour nga mën a àgg ci yàlla faaw nga jaar ko ci gaay yi di wuuteeg li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala daf ko saxal ne wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu daawata daa isa daani maanaam sama jaam ñi bu ñu la laajee ci man wax leen ni leen man kat ku jege laa ñëpp daa wuyu képp ko xam ne woona ma maanaam am ma ci xej ak seen di jagleel kee wala lépp rek mi ngi dellu ci ragal yàlla gi nga xam ne dafa ubbi bunt bi maanaam tegtal ko ñëpp joxu ko ñeen jagleel ko bàyyi ñeneen ña ñii moom ko ñee duñ ko moom déedéet ubbi bunt bi képp ku ci jaar ci yoon woowu rek da ngay daal di bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege boo ko ñaanee mu wuy la waaye du wuy kenn tamit ci intermédiaire boo xam kenn dina ko def bal loolu daf ko jàppe shirk bal ñi nga xam ne ñooy kuffaaru Quraysh shirk boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeex ak ñoom mu ne aw inna shafaata bokk na ci seen shubuhaat dañuy wax ne aw inna shafaata xaqun dañ naan shafaa xaqun dëgg la maanaam ñun kat dañuy jaamu ñii dañ leen di topp ngir sàkku shafaa ci ñoom te shafaa boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko saxal alquran moo ko saxal loolu bokk na ci seen shubuhaat pour woon la ni kon ñoom am nañ àq ci ñu jaamu leen màggal leen yëkkati leen ndax kat ñu ñuy ramu lañ wala sax ñu indi la beneen suba ni wa anna al anbiya lahum jaah yonente yi dañoo am daraja inda Allah fa yàlla naka noonu awliya aw zakara kalaaman wala sax mu tudd la wax li nabi sallallahu alayhi wa sallam joo xam ne mi ngi bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yastadilu bihi mu cay tegtalu ala cheyin ci dara min baatilihi ci ay neenam ak i caaxaanam wa anta la tafhamu maana al kalaam te yow dégguloo wax jooje nga xam ne moom la gaaral tegal la ko alladi di nga xam zakarahu maanaam tuddal na la ko mu ni su boobaa ku la tegal lënt yii
fa jaawibuhu bi qawlika nanga ko daa di tontu ci sa wax ni inna allaha naka yàlla dakara tudd na fi kitaabi ci téeram bi anna alladina fi qulubihim zaygun yadrukuuna almuhkam wa yattabiuuna ma almutashabih na nga ko xamal ni ko yàlla dafa tudd ci téeram bi ni ñi nga xam ni ak jéng dafa nekk seen xol daal dañuy bàyyi li nga xam dafa leer nañ almuhkam wa yattabiuuna almutashabih ñuy topp li nga xam dafa lënt maanaam pour nga xamal ko def benn déclaration ci kanamam xamal ko ni ko yow kat dama ragal nga bokk ci ñooñu nga xam ni seen xol ak jéng daf saa nekk ndax yaa ngi fekk lu leer nañ ngay ñëw di ma indil ay lënt-lënt maanaam man leer na ma nañ ni yow lii ngay saxal saxut ndax alxuraan ju leer nañ mi ngi ni dàq ko maanaam shafaa bii ngay wax wala awliya yi ñi nga leen tërale ak ñi nga leen tegale ak daraja bi nga leen bëgg a jox amut maanaam xeet awliya bi nga bëgg a saxal sax alxuraan saxalu ko shafaa bi nga bëgg a saxal alxuraan saxalu ko yonent yi nga bëgg a wax ne dañ leen di jaam wala awliya yi loolu alxuraan saxalu ko maanaam contraire bi la saxal mu leer nañ ci ay aad yoo xam ne si ni muhkamaat la xereñ man dañ ko xereñe mu leer nañ ku ko jàng xam ne lii dañ koy tere bokkaale dañ koy tere dafa leer nañ wa abdullah wala tushriku bihi shay'an xeetu shafaa bi ci ni nga koy sàkkoo alxuraan dafa wax ne shirk la wa yacbuduuna min duni illahi ma la yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda allah ñu naa ñii kan ñoo ñuy tinu fa yàlla suñu bëggee njëriñ lu nekk fa yàlla ñoom ci ñoom lañ koy jaare pour mën caa jot bu ñu ragalee loraa ngi ju nar a bàyyi ko ci yàlla ci ñoom la ñuy làqatu pour ñu fegal ñu loolee loolu lépp dafa nekk loo xam ni alxuraan daf koo dàq kon wa yacbuduuna min duni illahi ma la yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda allah qul atnabiuna allah ne leen ndax da ngeen di xibaar yàlla lu mu xamul fi samawati wala fi l ard subhanahu wa taala ama yushrikun yàlla borom subhanahu wa taala dafa tudde loolu li nga xam ne ak bokkaale kon wane ni sàkku ak shafaa ci keneen loola ak bokkaale la ndax yàlla moom shafaa ci moom lañ ko war a sàkku qul lillahi shafaatu jamian te shafaa moomu borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bi mu ko saxalee daf koo tënk ci ay charte yawma idin la tanfau shafaatu illa man adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawla bis boobee yowma alqiyaam ak ramu du fa jëriñ kenn lu may koo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko jox ndigal ci loolu waaye mu gërëm ay waxam ngir nekk goo xam nekk na ku jullit waaye kami ramu tamit nekk ku ñu gërëm ndax yàlla nee na fa inna allaha la yarda anil qawmi fasiqin yàlla du gërëm ñi nga xam ne ay fasiqin man ay nifaq ahlu nifaq lañ naka noonu wala yarda li ibadihi al kufra du gërëm ak kéefar ñeel ñi nga xam ne ñooy jaamam ñi kon koo xam ne dangaa nekk min ahlil kufri wa shirk ci ñooñu kéefër ak li nga xam mooy bokkaale borom subhanahu wa taala du la gërëm du la ramuloo kenn waaye du sant kenn it mu ramu la du sant doo nekk aji ramo waaye da nekk ko ñi ramu tamit ki nga xam ne dafa nekk min ahli shirk wa dalal wa ki nga xam ne dafa baax muy waliyu bi nga xam ne wóor na ne baax na mënu ramu koo xam ne si nii dafa nekk min ahli shirk wal kufr loolu borom subhanahu wa taala moom moo ko saxal nee na fa ma tanfauhum shafaatu shafiin maanaam ramukat ya seen ramu du jariñ ñoo ñi nga xam ne ay yéefar lañ ay bokkaalikat lañ kon yow li nga may indil nii moom dafa safaanu ak li nga xam dafa leer naññ kon nag damay wér ni moom yow li nga indi wérut ak lu mu mën a demee donte xamuma ko waaw mu ni wa ma dakartuhu lak maanaam na nga ko tontu it ci li nga xam tuddal naa la ko min anna allaha taala ci ni yàlla mu kawe mi dakara tudd na anna al mushrikin naka bokkaalekat yi yuqirruuna bi rububiya waaw li nga xam ne tuddaloon naa la ko ca la jàll ni la al mushrikuuna dañuy saxal ar rububiya mooy ni anna allah huwa rabb wal maliku wal xaaliqu wal raziq wal mudabbir ni yàlla mooy aji bind ji mooy kii moom lépp moo yore mbir yëpp di ko doxal mooy wërsëgale mooy doxal lépp jëfam yi nga xam ni moom kenn fekk ko ca loolee al mushrikuun kufaaru Quraysh dañ koo saxaloon te taxul leen ñu dugg ci lislaam teewut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeex ak ñoom doon leen rey yuqaatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna diinu lillah kon ñoom saxaloon nañ loolu te teewut ñu doon xeex ak ñoom kon lan la yonente bi doon xeex ak ñoom mooy ni dañ doon jaamu leneen lu dul yàlla ginnaaw bi ñu saxalee ni yàlla it mooy yàlla mooy ki moom mooy ki bind mooy ki yore mbir yi waaye teewut ñu doon jaamu leneen waaye lañ doon jaamu la ci gën a yéemu mooy ramu rek lañ doon sàkku ca ñoom wa yaquluuna haulaai shufaauna inda allah waaw wa yacbuduuna min duni llahi ma la yadurruhum wala yanfauhum wa yaquluuna haulaai shufaauna inda allah yàlla ni subhanahu wa taala ama yushrikun loolu ak bokkaale la ci beneen aaya ne walladina ittaxadu min dunihi awliyaa ma nacbuduhum illa li yuqarribuuna ila allahi zulfa inna allaha yaxkumu baynahum fi ma hum fihi yaxtalifuun inna allaha la yahdi man huwa kaadibun kafaar
borom bi subhanahu wa taala weddi loola ñu def te moom mooy di sàkku ak jige seen borom subhanahu wa taala di ko jaare ci ñeneen di wut yeneen intermédiaire yu ñuy jaare borom bi tudde loolee ñu def ak ay nar ak li nga xam ne moo di kéefar ña koy def mu tudde leen maanaam mu ni inna allaha la yahdi du gindi man huwa kaadibun maanaam pour wane ni kooku ki def loolu de la muy def ay nar la nekkul dëgg la muy wax ay nar la nekkul dëgg ndax amul kenn koo xam ne nga jaare ci keneen dem ci borom bi subhanahu wa taala kon la ñuy àggee ci borom bi ay jëf ju baax la waaye du nekk nit ngay jafandu mu àggale ci borom bi subhanahu wa taala ci lu dul nga jëf kon faaw nga jaar fi moom wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an mu ne inna laa yahdi man huwa kaadibun kafaar wane ni it kii def loolu tamit wala muy wax loolu ab kéefër la kon mu ni na nga ko xamal loolu ni wa anna kufrahum na nga xam ni nga xamal ko ni ko seenu kéefër bi taalluqihim mi ngi nekkoon ci seenu aju ak jaamu ak màggal ak yëkkati guñ doon yëkkati alal malaayika man di aju ci malaayika yi wal anbiya ak yonente yi wal awliya ak ñi nga xam ne ñooy féete yi borom subhanahu wa taala ma qawlihim ànd ak seen wax jooju ni haulaay shufaauna inda allah ñii ñooñuy ramu fa yàlla ñooñuy tinu fa yàlla maanaam loolu ca seenu kéefër foofu la soqi ko loolu moo leen def ay yéefar loolu moo leen def ay yéefar def leen ay bokkaalikat seex bi ne haada lii amrun muhkam maanaam lii moom mbir la mu ñu xereñe mu leer bayyinun mu leer laa yaqdiru ahadun an yugayira maanaaw kenn mun soppi am maanaam daan ni ko nag bu ko defee nga wax ko ni ko wa ma dakarta lii li nga ma tuddal ayyuhal musrik yow bokkalekat bi fil quran ci alquran aw kalaami nabi sallallahu alayhi wa sallam wala waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa arifu maanaa man de xamuma maanaa mi maanaam li nga ma indil daal ci ay lënt ak i shubahaat man xamuma ko dégguma ko walakin waaye aqtau maa ngi dogu ni anna kalaam allah naka wax yàlla laa yatanaqat maanaam du woroo yàlla du wax fii lii wax feneen lu ko tebbi maanaam woroo wuute ak moom loolu amul ci wax yàlla ndax borom bi subhanahu wa taala moo ni afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayrillah la wajadu fihi ixtilaafan kathira xanaa duñu seetantal alquran bu fekkoonte ne dafa nekk di bàyyi ko ci keneen ku dul yàlla kon danañ ci fekk ak waroo gu bëree bëri ak wuute gu bëree bëri wax fii lii wax feneen lu wuute ak moom wa anna kalaam annabi sallallahu alayhi wa sallam la yuxaalifu kalaam allahi azza wa jalla nga xamal ko ni ko man di xam ma lii nga ma wax waaye wax yàlla du woro te wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du wuute ak wax yàlla ndax moom kat du wax lenn lu may li ko borom bi subhanahu wa taala wax loo wax woo ay waxam waxyu la wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha du wax lenn du waxe bànneexu bakkanam lépp lu mu wax rek ci wax yu la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko wax kon diine ji du ci wax dara ak bànneexu bakkanam mu ni wa hada jawaabun sadid mu ni wa hada jawaabun sadidun mu ni lii kat ab tontu la boo xam ne moom bu jub la walakin waaye nag laa yafhamu du ko dégg illa man lu koo xam ne wafaqahu llah yàlla defal na ko tawfiq mu ni fala tastahin bihi bul ko doya dal bu ko ñàkk solo fa innahu naka moom kama qaala taala comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxe ni wa ma yulaqaaha duñ defal tawfiq ak dëppale ak déggloo maanaam masala boobu illa alladina lu may ña nga xam ni sabaru muñ nañ wa ma yulaqaaha duñ defal tawfiq ci loolu illa du azin azim lu may borom cër bu mag la kon borom téere bi dafa tegtaloo ci aay bi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala ca fa muy wax di dénkaane ad dafu billati hiya ahsan maanaam ki nga xam ni ñaar ñi nga xam ne dañoo wute mu dénk ni na nga def la gën a rafet nga xam ni la cay topp maanaam di ay ngëneel yu mag a mag borom bi subhanahu wa taala wax ne nag loolee kenn du ko mën a am lu may ñi nga xam dañoo muñ kenn du ko mën a am lu may ñi nga xam ne dañoo am cër bu mag a mag naka noonu tamit masala bi Cheikh bëgg a wax ni ki ko bëgg a dégg na mu ko war a déggee faaw nag mu jéem a góorgóorlu def ay effort pour dégg ko maanaam def sabab yi pour dégg waaye nag mu boole ko ragal yàlla borom bi nee na wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim na ngeen ragal yàlla bu ko defee yàlla xamal leen yàlla mooy ki xam lépp kon loolu ci gàttal mooy li nga xam ne nii borom téere bi indi woon na ko fil jawaabil mujmal xaw na gudd waaye incha allah loolu wax ji moo ko laaj bu ko defee ci darsi bi ñëw incha allah ñu dugg ci li nga xam mooy al jawaabul mufassal te moom mooy tontu boo xam ne si ni bu ñu teqatle bu ñu faram-fàcce la